lay la ay waay man maa gëj a lekk ginaar bi dafa ngeen ne su ma jàppee pooj waaye ginaar gi woo di nga ko togg ñaari at du ñëw lii boo jàppee sa pooj wi teg ne dagg faar yeeg ñoom seen ay lay la laaw tey nga xam ne léppay dem munaas Madi génn leen gaaw ci ginaar gi man ma dugg si wanam wi da génn gaaw leen nag gaaw leen ay lay la laaw asalaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam. boy tu loolu mu gaaw ginaar naa la indil tey. ziar naa lu bëri. waaye yàlla ñëw na waay. yàlla bu ñëwee du tey. waa léegi lii nag. lii mooy gën si. yaa mooy dosé nag. xoolal mooy tagal bu nekk Tëngéej. booy xel ma dinaa mbaaxaan. 3500 ko jëndee. xel ma dinaa mbaaxaan yor ginaar de. ki ma doon seen fii. baadu moom ngeen dóor. ginaar gi de dañ kaa for fee. ah. waaw. daa mel nga foree rek. ah léegi loo leen si xalaat. suqi saaf rek. suqi saaf posé ne seen. ana kii. Mia. gaaw wóor ñu Mia. man Mia gaaw. Amina. Mia. booy waxul naa bu fat sama noppi. waaw yow kii. yow la. waaw yéen moom lan la. yow mii lañu war a waxal lan la. waaw kay toog. saxuloo yow xalaat sa noppi baaxul. toogal nii sama wet nii mooy baal sama ginaar. lii lu ma si bëgg. mu ñor xom neex a seeñu neex a seq rek. ay booy. yow wax ma ngay wax de. am loof si pooj bi bëgg ci pooj côté bii bëgg côté bee suuf. noppi si digg bi mu am loof. doo wax lu may def. kii xam na lu muy togg yow waxuñu la ko toggul supp ginaar rek. kii ndeyam moo dàq toog ginaar jox ko rek xam na lu mu ciy def. na ñor nag samay bañ baaxul. gaal 3500 laa ko jëndee nag. gaaw sama ginaar tey xam naa dañuy mooy ñëw xamee ba tey moom yéen a ngi doo ko am jom. tey longu ma. ah longu ma. yow sa xol la daa am doole quoi. sa dënn bee wow. damay rey moom xaar ma la moom ginaar rek moom fi indi tey. tey nii la ay def almali moo tax. non bàyyi ma ginaar ma. bu ko defee ngeen jéem a xool loo leen ko jox nag fii moom dara nekk. ngeen yorul lu saf-safal moom yaakaar naa du saf rek ma dallu nii man. waaw kon. xaaral dem lijjanti ko ñëw. yéen boo leen fi nekkee sax du ma mën a nelaw. xaaral dem lijjanti ko ñëw. daa yéen a yéen. yow mosuma laa wóor yow nii. bu ko wóor la. da ngaa jaaxal kay. sama ndoom si sax wóolu ma yow. dama lekk nga may saf kir naa noonu. alhamdulilah. ah. ma ko ñëw gaaw nañ de. yow ginaar gi naka laa ko fi teg rek ndekete ji nañ. waaw ay rab ay kii de laa yor moom. ay rab it. waaw noonu la man dafa coono ay ray gi bañ ma see fekk. رمضان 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 يا حبيب رمضان. te moom ndox li moom day kii moom. ah salaamaaleykum xaar buy bëgg a dee. ñun xamoon nañ dañuy ñëw. yéen a ngi nii mel ni ku si daa. xanaa corona. coronavirus bi benn am rey na fee 57. yàlla mu bañ laa dal. waaye suugal ne pour bool mu ñëw nga tegu di ku sa ne. oui. surtout mu ne la wóolu ma ko. mais boo ko wóoloo nag. ndax man xale jigéen ña man la ñuy bëggee quoi. yow la ni bëgg bii de bokk si. bëggee. bii moom dina la bàyyi si nii mbaas nii. baax na ginaar gi sax yéen. yow laaj ñu la ko nga ñu ngay laaj. père nag. kay bu ñu laaj ginaar yow sa waay. ñu toll sax si de man dinaa dem dugg si waat naan damay xooli ginaar. ñu dem dinañ ñëw fii dugg si waat ñu ne dinañ xooli ginaar. da nga xool yow góor yaa amee ñam ba jugal. jox nañ ko 10 000 ma xooli ndax ginaar ba njëkk tey la mujj tey nga amee góor yaa amee ñam. waaw jugal dem. jox nañ ko 10 000 francs mu jëndee suuf. yow booy. yow booy bu doon sa baay di nga laal si ginam. foo jëm. ginaar yaa ko fi toog. toogal. parce que yéen a ngi ah daa nduru yaa am nag kii. waaw sa gel boobu danga bii. billaay. jël xante bi jël xante bi. am loxo. waaw corona daal booy yéen. sama gel bi démb maa daa ma woon joxe rek. da ngay wax da ngay réew bëgg a dee te mu ngi nekk nga la xamal leen ma fa bàyyi noonu. li ngeen ñi waxu kenn rek li ñuy wax. benn nag ñun nag kii xarit rek lañ ko jàppee benn. yow doo tax ñaar booy benn booy moo koy lakkalu rek.
ngay dem waaw mu naa waaw ñi moom xanaa da tey dama dul ndox ana mu naa indi ndox bi moo def na. xaar bu yàggee jur xaati kat xaar bu yàgg di jur xaati yow moom buñ la fekk yaay sa téléphone bi manipulé keroog woo naa la ñu naan ma vous avez atteint la bonne vocale de doy na. baax na doy na ko lool. waaw ku di moom lu mu doon kii yaay boo ko yëg nga jël ko boo jël ko. man de damay def waari kàlla kay moom masha Allah lii kenn du ko lekkee gudd tubaab bi billaay nasaraan si yàq nañ leen de yéen nag gis ngeen lu mel ni gëj na fi am tey dafa ko rayante dugg ci dëkk bi laa ilaaha illallaah di wa som toop ndey ginaar yaay fay ko tox. nee ko lay doon. nii la ko daan bàyyi ma billaay sama la. ya sa bool daa sori sax ay waay lii ba ma ko gëjee lekk yàgg na de Somi. tey la si def. Somi lay doon. jéggi ci kër. danga jaawale waaw nee na yoo tey Somi la tegal jàmm yàlla yi. nit ñi di ndogu nga leen tëgal sama ñàkk jom. waaw mun naa lii lan la Ndiaye dimbali ma nga war maa jox dépense ne fes dem sa yoon joxoo ma dépense ma toggal la Somi nga am loolu lekk. man du dem man ndogoo ma Somi. dem. waaye fa dal tur bi fa dal tur bi bu mu dugg. mooy nee naa la koñ bi sama baay fi daan joxe café xam nga ni bu ma la ko du lekk am na lu tax mais da ngay may mu lekk yéen a jox benn dërëm. yéen a may def may ma ko. dégg nga paa bi nee na nga fatal.